ku gëstu ak mat rek ngay gis ku dégg ak mat rek ngay dégg kon ko xam lo xam dina ñu xam ci cheikh mustapha ak mat rek lañ xam ci mom cheikh mustapha wal mustapha waris al khadim bi sirrihi wa bi hilmihi wa bi ilmihi do modi bay fusum bi kawni al mustapha khajarakum خزاركم مع أهله يا أهل غاي فسم بكون المصطفى خزاركم خزاركم مع أهله يا أهل غاي يروان مجور بقول لول بقول سوية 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 كو سوية لول تدوي لك نت نمني سوية وقتان تموم توهوكو تفانم la waral lola modou mustapha ba ngeen fexé ba yob ma touba li ngeen bëgg lepp am ngeen ko wacc ngeen ma ci dess ay daan day moda tax goora jël ñaari tankam deur ko ci suuf te suma déré sama ben tank te kama daan far farma bu nguru france gep dajalo won bëkk ko yëngal duñ ci man dara te li sama ñaari tank nak la ci dir yi dox digënté nit ak ñut ñu né digënté ba rafetna yépp dox na seen digënté ndax wolof dana rafetale digënté ak mbokam du diko dom biko fi biko señ bi woné ginnaw man dama koy jël def ko li ñu wax badal ci naxaw nañ waxé won rek ni day melni ku sepp ap pousu ci geej la cey takku ñew ci ndox par rapport la cey dess kenn xamul num tollu kon lo wax ci mom lu bax rek la cey dess ko ep yegé wuko sax kon motax jafé wax ci mom jafé wax ci mom itam yomb ndax lo wax ci lu bax mi ci mom ndax assi ahmad mustapha mi nga ne aduna rek ci 1888 ci daru salam seigne be len wo ab jotaay ci ak nekkam xamal len ni len ni liggey bi lepp matna li ci dess rek moy kaabatullah ci touba cheikh mustapha mo fondement juma ji bam wessu xaj mu dem bako allah ya nuy teral ya nuy yeuram dinu may cheikh ahmadou bamba qadim rasoul don ki nga xamne mo sosiono mourid mu donon ko xamne mission bi ko taxawona ñew moy yeesal l'islam ak yëkëti ko naal bu reey bobu taxon na sunu borom tewon ko na tuyu reey jaarale ko ci touba bi fi nekkon waye lool yépp nak téewul serigne touba sax ci di abdullah wa qadim rasul mu tëralon ay naal yu reey ci l'islam ak ci yoonu mourid yenn ya ag na ci nekkam ci zahir ba bi muy wëjji borom ci atu 1927 mu dem bayil ko fi ay donom ke ñëk ci donom yoy nak di ab khalifam moy cheikh mohammedou mustapha kan moy cheikh mohammedou mustapha fan la gane aduna fan la askano nan la taxawo serigne bi ci ak nekkam ci yeen xalaat ak doxalin la yore won yoonu mourid ginaaw bi ko serigne bi baye ñan la andalon ci liggey bu mag bobu ko serigne bi bayel kañ la laqo ak fan la laqo nit ni mëne su ta waxtaan ci mom te waxo ko ci fa la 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 na sa yow da la wax ne do la nakal ji ni daga xam ci bokam waye nit mom du nuru bokki jambur mukk ko gis ci aduna rek ay bokam li nu ca bokku yoyé ca lako tanal wajuru jigen mu don jambar yo xamanteni ni aduna man na roy ci mom ngir ay taxawayam taw na mi te lo momo soxna xari ma mo yaayam xari ma mit aminta yalla ko yur aminta yalla nak sa xewal fat ba ci bay bayam ah aminta yalla momo ak amadou yalla ñoo bokk nday bay aw aminta yalla nak mom la joxon suñ ko ki ñeeg isa ji mo am fa samba aminta mi jur pend bu ndey sa ñoon mbacki gëna ko tek ci xari maam ñoo bokk nday bay mu jur aminta lo lay sëñu sa mu mbokk wax na ni lambuna manam mbolem xeyti bax yep ndax ci teunk rek ak leral cheikh mohammed mustapha sohna aminta lo mi nga xamé ni muy wajiram sohna aminta lo tafsir makhtar binta lo moy wajiram tafsir makhtar binta momit ku ñu wax binta fall di wajiram binta fall momi ante sek ko jekum ba moy wajiram nga xam cheikh mohammed mustapha ci walu ndeyam
ñaari imam yépp bokk sama nité do nak ke señ nouruma jang faalo la jëk jaar am fa ahmadou mokhtar jang ma lepp taam di magi señ modou sa mom lañ tuddé ahmadou mokhtar ñi tok yaalla jaaxalé loola ay pend bu wé ñado lijit loola ba xey topato ko yër ko señ touba dar so am jaram mo ngi samba gandang baye señ mo jandam ak baye señ mokhtar Seigne Matar waye ma baye Seigne Matar ñoy ñoko top taw andi ko dar so Al muridatu sadiqatu sona aminatu do ligeyel serigne bi ba mu gërem ko doyna sekk ci ligeyem bu tedd bu sel ba ak ab cërim ci serigne bi ñaan gamu ñaan serigne bi ne ko may ma ma dem wutu la nga agalé sa liguey kon ko yalla mëna fa wutalé ko sëriñ bi rek ak num mëna démé rek am gëp ciir ci yalla waju dum tedd wa sacrifice bu mu defoon ba len sëriñ cheikh khadim dajalé mako soxna obus ak soxna amintilo ak mom té bobu cheikh mohamed fadal feñ na cheikh mohamed mustafa feñ sëriñ bare feñ lay len sëriñ tawaxon ci teunk rek li deg ngeen ko ba tay ay ci teunk rek mom da ci wax né amna lu soxna obus wax waye mom mu dafa wax né may dem ndax yow cheikh khadim kene xalatu la da ngay liggéey sa liggé noppé gout ndax Cheikh Ahmad Mustafa mi nga né aduna rek ci 1898 et ci Darou Salam ndax gané aduna am dafa teppok sëriñ bi am lu reuy lo xamné do nako diko wër bu yagg ta dafa melni gané aduna ci la yalla défé taw fexé sëriñ bi mu gis bar bobé muy Touba ginnaw gané aduna ga ci bokk yu sel yo xamanteni ni mom ci la bayiko di njabot go xamanteni daf leena tan ndax kenn ku ne xamna serign bi xam itam ni ko lolou ñoré ba taxna lam doon wax ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam lolou dako dal ci ak njabotam ni khat ustufiya min khiyar ma ata ahad minhum bima yukhjiru al akhyar wal uzama muy tanef yo xamanteni ni kenn ko ci meuna dur baram ci ngor wala dine ju manki yo am bima tolle ci jang serigne touba ko dalal jang mok rakam cheikh mohammed al fadil ginaaw bi serigne nam abdourahman lo moko jangal alquran ba mu mokal mu jang xam xam ci ay bayam ku ci melne borom daru demone na yit gannar ci jamono yi fu serigne bi nekke jangat fa lu bari ci xam xam yu wote borom kun telefon mustafa fanyaxe bon matia dalet ken waxuna ay serigne bi no wax suba diwi rek suba alal jubunu ma serigne modou sa serigne fal nu ñet loolu soñu wara jimbi ko gi jëkkal serigne soye bo ak suba lañ waxe suba tel ne dama bëgg ngeen jublu ci li seenum liggéey yeen alquran la leen defal moy seenum liggéey da ngeen ko nango neena na xolante re na ko am mala bëgg ngeen ko nango lu ngeen bëgg da leen ko defal te yi ak bu ëllëgé señ bi moko dalal jang fi ci kër señ Chouaybou ñu tuddé ko Darou Rahman mag ñi daan ko woy Darou Nar fofu la dalé mok mbokam bu baax ma Cheikh Mohamed Al Fadal ak Seigne Omar Galongal yetti alloy xajar la dal yëkëti tek ci sunu lupp agalen sof no aga sof mo non lu ba ci mi no wax ak non ba mi yetti yoon mo ne bu len ci xalaat dara bu len ci tiit dara gaaw ge xam ak bañ ge fatte nekul ci yeen ci man la ne ta ta ko ci ñeen Seigne Touba no jangal ban ci lamiñu bopam ba suwaru yeesi lolu señ touba ko jangal lolu ko tagno serigne be len don jangalal bopam ba bi mi dem bakke bari mo len yor di len saytu wax nañ ni sax ni biñi dem ag nañ ci sourate yasin demé bakke bari ci jollof natou be aksi mu wara genn mu denk len mbokam ma di imam Thierno Birahim mu taxawulen
agalé sen aluba yar len bamuy bëgg dem nak la wo ma am ci la ñu mëna ko Omar mi dal mako jël Abdou Rahman gone yi nak dañu ko fekk damay and ak ñoom dem fi may bëgg dem ci yeen yeen ci wër kep la fam loolu la waxe te loolu señ fa lu nekk li nit ñaa nga wax sax ci juroom wër ak loolu ñu ko wax waaye yeen ci wër ñoom ñaar lañ wax la gëm man loolu la dund señ fa lu wax loolu ci lam ñoom señ wax na da fay melni rek ci fukki atam fekk na mu wattu alquran ba binduko minnu sel seigne fallu daf dan wax ni kima joxe kum joxewul te joxul la kim ma joxon xamna ci alquran lo xamut law nak daf dan faral di wax ni itam ni sun baye ciar nu monu jangal banni ar mu yar ni banni neur kon mo len don tarbiya mo len don jangal di len yar yar ñu itam ni ko serigne bi yare won rek non la don yare jangu xam xam nit ci teunk rek ñu ko jangé ci digënté mam ciarna ak seigne mor yar ba serigne bi ñew ci geej gi dem ganar am ciarna dem ganar yebale ko man rek sama divisi la te boba ganar day metti digëna ko ci mag woor ñu boba ganar naqale na lool way sama soob ngi seññ bi rek lam ci fay bu reej ci mom ba sakku sax nga xamne mo sakku ci dess fa wax nañ ne itam bi nga xamne ni seññ bi ñew na ñeub si na te dem ganar dañ fa and ak mam ciarnu da leen fa yobbu am nañu wax ne bañu fa nekké ab dir ba wara ñeub si te fekk na bobu seññ bi itam sakku xam xam rek mo taxone ñu dem fa ndax serigne bi xamna ne barab bobu barab la bo xamne ay borom xam xam dajana fa te ñepp ngi wal di ñew ci mom ci borom xam xam yoyu kon jotaay bobu suñu fa nekké ku fa rot tay borom xam xam rek dana mëna jaxaso ak mom ba lañu soxla tang ci xéeti xam xam yu wuté ci jamono yoyu ñu mën ko tang motax bo démé ci serigne Moussa ka ñi ngi wax ni bamba nga leen tarbiya fi sarsara ak jarrariya ni walan sar fofu ci ganar na fa mag ñu nekkewon rek non lañ fa nekk ganar itam doon dekk bu jafé nekk ci jamono jojja ngir manki ndox ga ngir tangor wa ak desert bi ndax xif bi fa nekk waye teewut ñom ñu nekk ak señ bi fofu ci ganar dañoo boole liggey ak jang ndax wax nañ ni amna fa tokor bo xamanteni ni serigne bi daf leena waxone ni len dama bëgg ngeen di ci xey di ci yëngutu ndax bëgguma ngeen ñëw fi ci ganar ci dessert bi ak tumuranké gu metti gi ba ñibbi wat sénégal yam ak ñeen fa bayyi won waye mu defal leen ci lu kiimane ni leen defal na leen ci benn bis bu ngeen ci xey dana melni ay bis ci yeen loolu ak jagle la Touba bolé len fi ñeen fukki kamil yo xamné da koy wañu muy ñeen fukki kamil mu takko kamil bi ñu da koy yëkëti tek seen wax ci mo ñu sa seigne fall seigne ma samba seigne wax né kamil yi yéne ci ad ñu ngeen koy bindé na ngeen tolo la nak ñu ci bindé ba ak yeen ñu té timis bu ñu jilé timis fu sel mené dik leen wujuma bu ñu diké barki loxay baray la leen yox bu ëllëgé mu ñëw jox leen barki loxay pepum sun bu ëllëgé mu ñëw jox leen barki yox zakane né leen lu ko dakk day xeyna ma naam waye du ko gënde mu naam fi ba mak ñu leen ci fagul appalam xel bu ñeen fukki kamil yoy agét lam leen ci wax do waxé rek fofé lay tek bi yo ba yalla dogal ñi sant ko fofé lay leen ko leen fa jaar fi ñu sa neuf ñu soga and nak dik yéré 10 11 12 13 mu ne leen nak dik leen wuté ay all yu baña sori tu wa tay ligi bu wër di jaamu yalla yeen gor yi ngeen fa nekkal tay and di siyar ñok moma and ñew ci yeen jollof ciyen jollof itam tarbiya ga lañ ci kontiné ndax baba fekk na njangama fa tabarakallah la ci señ bi bëggoon sun borom defal nako ci ñu nekk fofu di liggéey
ci li serigne bi gëna bëgg muy bind alquran ak yeneen liggéey yo xamanteni ni liggéey yu doole la ben bo xamanteni dañ ci ñibl wala nit ñi diko def ñu tok di sétan do bu amut serigne modou ci bopam wax na ni gorina gayet tak na am nek fetañ na bayyi ci tol ya lolu lepp ay taxaway la dem na ba bu nekké ci biir talibé do ko xamé ndax saqal gi mu saqal bop bi ngagn li ak ciol gi do xamé ni ki taw serigne bi la wax nañu sax serigne bi wonako benn bis laaj ko ni ko li nga def lo ci djublu mu ni ko bëgg gëna niru ab talib mani su ko wona xamé ak talibé bu mu jion sax mu yor melaw talibé wu upp ba bop bi di saq ba ma warlon ñam ñukoy tuddé ngagn ba serigne bi woko bis gis melawo wi nako mohammed mustafa li di amna ñukoy def wa yow dafa am lu mëna tanal moy ngay jaamu yalla ci sunna su yonent bi da do nituk sunna la tan ci yow ku sa fondement degré nonu sa base degré nonu nga jaar fa nga wara jaar ci alcorane ya xam xam ba tarbiya ba tarqiya tasfiya ba serigne bi serigne dam abdourahman mam tiarno mamour diara ak gannar ga serigne touba ndax momo cheikh amadou fallah ne ngone gannar sar sara daj fa lu doy war ñi nga won cieyene sonu fa lol bokku feñu don darussalam kon jaar fi mu wara jaar fep sa wala lam da wax nan sama gi mu ci serigne bi moy jurgi mu jur bay day melni jurgi manam serigne bi dañ ko don koy jere nit teewul liko ñepp di defal lako defal kon day melni ak xeer la rek ak it waxi mubalakha nga xamne day jotal rek waye Cheikh Moustapha ak njurelam gogo serigne bi jor yakaluko dara rek ni ko wara liggeel serigne fallu neena mo len wax ne len amul dom amutub jarbat amut fak neena nak mom serigne fallu bimu ñewé ndiarém dafa bind askay jox serigne touba muy bayyi di siw yoy waye nak leg leg ci lu bari lolu xam xam nanguko moy ginaaw ñam la ko waxando ka bind ñepp la jëlaleel engagement ndax señ bu mag bi mi tontu daf na wa alaykum assalam yasurrukum wa yanfa'ukum wa la yadurrukum abada lolu ku ne duguna ci bir non dal lañ andé won di bok di bindando ay kamil deug la nak jamono neexutone bañ meuna bañ bok fenn fuñ nekkone lepp waye digënté yépp taxutone ben yoon umpanté dox sen digënté gannar ak jollof la ci nek ay étape la yo xamné manam étape bi sëriñ bi jaar ci dundum nga xamné buñ doon sédélé ñi nek ci ñi topone sëriñ bi ci ay mourid dañuy wax ni ñi nekkone jollof wala ñi jitu geej gi wala catégorie yoy kon mom bi seigne bi nek mauritanie magafa bi seigne bi nek jollof mi ngi fi di ñew ndiarém mo and ak mom ñew kon ko bu terbiye wona seigne bi daan ko diggal limi diggal talibé yi diko téré limi téré talibé yi nonu ko seigne abdoulaye wax mbolem ko seigne bi jur ñew nga jaay njurel gi doonu talibé mu di la diggal limi diggal talibé kon noné ni la defon mi seigne moussa bu ko seigne touba jurut woni cieur bu fi way di am dana ko am ndax da ko leggey da teela dal ci tol bi te teela deg seigne bi li te amu fit am jom nango leggey lolou may nako lu bare bare ndax mom ci bopam da dan wax ni lepp lu fi way leggey ba cheikh bang koy leggey mak yow ko and ma uppele la nak njurel gi lolou ta dana fi ndew dal ni nañ dem ci ciuri ba moy fañ dan yow fas yi ñi jox seigne bi ni fas bu fa way indi na fu ko gën ñu nañ dem ci neeg ya neeg bu ko way takal na ko neeg bu ko gën nañ dem ci saq ya saq mu fa way indi na fu mu ko upp nañ dem ci kamil ya ken daquma bind ken gënuma rafel te ken uppuma kamil yo bind lola nak mo doon wani kon doon na liggey ni nga xamanteni ni non la ñepp doon liggey ñurel ga dor ci doli ko Cheikh Mohamed Mustapha mu doonon talibé Serigne Touba bo xamné koku gëmon la lol
jaayante won ak mom jaayonit ak njurelam jende ko talibé musula wuté mom ci dara sëriñ bi bayyi won ko xel lol joxon ko cër lol ba nimu doone borom Touba kérok bamu wuto qadim rasul ci yoon wi ci la dalal xel yu bari ngir namu jëfé ci lako sëriñ bi denkon mu fexé ba yobbu sëriñ Touba ci dëkkam bi nga xamné moy liko gënal ci kaw suuf té xat damul waye lol lepp nak wakirlu gum wakirlu ci yalla ak wolu gum mu amone ci né sëriñ Touba dé bu diglé mokku luñu jël def taxna ma am ci ndam lu reuy mu jital ko ci batinu mu dol lu yusula wal warisu ginnaw bo xamanteni ni sëriñ bi joggé na ci yeen jëlof jëm ci ndiaré mi tam dañu and ak mom ñew ndiaré nek fa ak ñom laatu lool itam fekk na sëriñ bi waxon maam ciernu ñu ko no yobbu njabot ki Touba fofay kër ga fa la jëm ci waye bu seen kër yi takalo ñu dandante lool lepp itam doon ay taxaway rek ak ay junj yo xamanteni ni sëriñ bi jublu wayema ginnaw bo xamanteni ni sëriñ bi ñew na ndiaré mit ñoomit ñu ñew nek mu yabal leen Touba ñu leen yabalé Touba Abdir señ bi neen dama bëgg ngeen genn dëkk ba wuti ay kër ca la lu sori wu dëkk ba sama juma jojé ma fay def bu paré ngeen di fa joggé di jullisi señ mo dou saana fa señ fa lu mi ni bëkk di ma doona doxantu ba ag ci ak fal gu ñu fañ dindi waxtaan na ñoom ma dogal nañ ko fa lolé mar ko non la def amar ko dal koy roy roy ko ci lodi yi tam bu len soré té bu len soré Touba té liggéey ci yam kenn ko ci nak mu dal lay digal lolé ñew ñew sanc dekk bi nga xamne moy Husnu Maab di tundo di mok Cheikh Mamadou Fadil ak Serigne Massamba ak Serigne Morokhay Bousso Serigne Massamba sanc Daru Karim Serigne Fallou sanc Ndindi Serigne Morokhay Bousso sanc Daru Khadim lool lepp rek Serigne bi defu ko rek ngir joxagn ko ngir won ko ne ko gannaaw bu ko woné ne da nga wara dekk Touba fuma jégué muy Touba dekkup Serigne Bé mu dekk loko Husnu Maab waye itam kërëm gi ci ndiarim fi sëriñ bi nekkon résidence surveillé biñ ko fa andé ci kër gu mag mu jox ko ndigal mu dëkk ci wétam yoyé doon ay barab yo xamanteni ni dañ fay leggé di yott sëriñ bi di fa jaamu yalla di fa tarbiyé itam féré yi nga xamanteni ni ñom lañ leen bolél ngir ñu war leena taxaw loola di itam aw jangaleen woon wara fatlé ci yok yoon wi ak doxal ko ndax ñoom bokku na ci yak li yoon wi dekk yoy ñuy sanc ak nit ñoo ñi nga xamanteni ñu ngi leen di taxaw bañ mëna jaamu yalla mëna liggéey lu sam seen ngor sam seen diine ci ne dem di siyar yi di liggéey li ñuy def ba sëñ gaal ñi toll ni mu toll xey sëñ ci dekk bu ñu wax ñaaxeen genn wal gep djiblu ci mom lolu jeex mo señ mo Moussa ba ñu mëna ko gëreem na la ma ngi dimbalé señ Bamba ci gëreem li mëna gëreem señ Touba sax kentu ko dimbalé ñu ñëpp lu ñu yor mo la ko jox waye dama koy santé waat li ci yow ni di suñu taw tanel la ñoo def jox na la ñaaxé Cheikh Mohamedou Mustapha wéel nak santium dëkk yi lolu lepp andil ko ak xër rek ci leggeel señ Touba muy santi ay dëkk lu melne Naydé lu melne Polé lu melne Jëmwéli lu melne Touba Kayel yooyu yëpp ay dëkk la yoo xamanteni ni ci nekku sëriñ bi la ko sanc ba Xabaan yooyu yëpp ay dëkk la yoo xamanteni ni lépp lu mu fa mësa amee jox na ko sëriñ Touba mboolem ñam fa àndaloon di liggéey itam amu ci benn ci liggéey boo xamanteni ni mooy na sëriñ bi waaye sëriñ bi nee na sëriñ Touba lu demee am dikki na ca Modou Moustapha am ñu de la ci sëriñ Amsatou Diakhaté wax nee na kero ba nga xëyee sëriñ Modou Moustapha ñëw na fii wooru ma ma dikki ma ne ma dama laa bëgg a yónni ci sëriñ Touba kat te nooy ànd la moom dikki na ko am na gan guñ naan Mohamadou ba nga ca buntu ba di la nuyu tey siyaare tey feddale taalibe tey feddale yeesal pëstéefa ma kóolutéem mburu mii nag moo koy joxe yàlla nag mu ngi sàkku ngërëmal sama borom ci yow
tay wax ci bir nako jaxaltu fi yadil hamil ma fi suratil qadr ngir war ma ji mu am digam ak serigne bi ak neub gi mi neub limu joxe motax mu niko defna ci limbuy tolok la ci suratul qadr alfu jojje rek la ci djublu mo ne dem nga ma ñu mëna wax anam mal ko ma wax sax mo na la mburu ma nga don wax mal ko mi ngi ci ngiss ci mo ne sotti ko ma sotti ko mo na ma ñu ko wax mu do mo ñu ko mëna alfu la mo na alfu mo na wax ko ñe am fa xal ma ga tecc Je suis là. Nonou la nekk ak serigne bi ba ci atum wamsasin serigne bi daj lu gal tek ko ci penc mi daldi wax ne weursak yi fi ñew gannaaw at mi keneen la ñeel kudul man lolé itam ab joxogn la won bo xamne boba nit ñi xamuñu di serigne bi wax serigne bi waxon ko itam ni ko nak buñ démé ba tam xarit wu taxaw fo ne soxla na la dimanche fukki fan ak juroom ñaar ca tam xarit wo bam xeye ci suba yeen bu mag bi nga xamni ci lay tok ak magi talibé nga xamni ndekki fa lañ koy indi neena fa la tok di waxtaan ak ñom am yag mu ni tek waxatu la kenn ab dir ginaaw bi mu jéggat pilian bi jog dem ci tokor ba taxaw fa señ mor jandam bay maam soxna lo job mi jur señ mbacke soxna lo moko fekk fofu mu taxaw mais seigne modou wax ni ko mor mu ni ko mbacke mu ni ko man day dama jaxle mu ni ko aw da am lu wax ak man fofu yi ma togon te lepp lu mom musa wax deug la neena buma amé ñeen fukki at detuma am kilifa te seigne baangi fi lol dal jaxal na seigne mor ni ko lol de doyna jaxle neena ñu andu wëlbeutiku del ci wat tok ci jotaay bi kon serigne bi nimu melone ci xol yi nimu melone ci xel yi fi mu agone ci pass pass yi muntuna ñaka wadjal nit ku amuk dal kuy jëfé am xelam ku am sago ko xamné waxtu fi joggé li serigne bi bëgg ci nuñ ko wara taxawo koko dana am sago ak xam xam ak diiso gu mu mëna taxawo serigne bi ci gën jaarafeti anam Seigne Modou joggé fofa ñew ndiarém et bi mi joggé ak si ndiarém bobu tesbar wessuna té tok san jotagut bi ñewé tam ci kërug bopam gogi la dal muy kër gogi ci wattu gannaaru kër Seigne Touba gi fofu la dal mag ñi yegg ni ñewna ñu commencé ñew di ko nuyu ak di masla ak mom Seigne Makhtar Sy la bëkk nek ñewna fa wax ko ni ko serigne bi mom matna nembiko ndax limu def gëñ nako def fan yi dal kën xamut ci mom dara ci la tok nak ba gannaaw ge mu and ak serigne makhtar silla ak serigne meut lamine job dagana ñew nak ci kër gi kër gu mag gi tabé ci bir kër ga la caiss gi serigne bi ne ku yor dom ba ñu wax ko ni ko serigne cheikh fatak moko yor mu wolo ko ñim ñewé tam teggini ak yar gi ak talibé bi taxna nangu ta jitt serigne meut lamine job serigne bi da ko mayon ne ko mayna la fuma ne nga fekk mo motax seigne modou ni seigne madlamin doxal seigne madlamin nuyo kenn fayuko mu nuyo kenn fayuko mu nuyo ñett yoon kenn fayuko mom itam fofa la ci ap yam yamam tollu amna lo xamanteni ni dooma ko sañ ci wajur mom it mu delu gannaaw ni seigne modou kon bismillah buntu denk bi nga xamne mo nekkon ci case bi mu wacce liggey dafa tawon ci talata ja taw bobu nak motax buntu bi xawa naw manam xam nga denk bu fekke ne dafa taw day xawa forcer lolu mo forcé buntu bi ñu japp ne dañ ko tejj fekk ne tejjuut bu ñu pousser
lañu gis ni buntu bi tejuur waye taw bi mo taxone mu xawa forcer bu ñewé da xol serigne bi xamné li yalla waxon def nako anna katiba shunufi la yamutu abadan wa anna al-maut al-lazim kana mutawajjihan ilayhi fi qawli ta'ala kullu nafsin sa'iqatil maut kullu nafsin sa'iqatul maut ki wam xol o serigne bi tek ci wetam da ko jël jang ko def ci borom lolé mel na né kon yu bari bari ja daldi dello buntu bi daldi wax ci netli seigne chafa takko né ndax serigne bassiro ngi fi ndax serigne bassiro ngi fi né na ñu nako waaw da na genn de way mi ngi fi mu dal né nañ ko woyé ci lañ ko woyé ak tandax yu mi nga xamné da bokkon ci ñi nga xamné serigne bi da wax né na bok ci ñi may topato ci lañu woyé serigne bassiro woy tandax yu serigne bi itam daldi and ak serigne balla cioro daldi dem keur commandant ngir wax ko dañ demé dañu fekk commandant bi wacc keureum lañ ko fekk auto biñ duggon serigne balla don dawal ñom ñaar rek ci nak ñu demé wax ak commandant bi xamaniko serigne bi da gennad legi bu commandant bi faaw mu ñew ndax ñom itam fiñ jaar ak serigne bi mënu ñoo gëm rek ñun leen gennad na ñu gëm ko ndax fiñ jaar ak mom deerep liñ ko teye té waxtu ci nek fat bakanam do nga lañ bëggoon lo né def nañ ko soti wul mënu ñu gëm rek ñun leen gën aduna ñu gëm ko bi nga xamé né andana commandant bi ba ci buntu soow bi fa la serigne modou taxaw wax serigne balla né ko nañ wëri wul ubi buntu soow bi ñu wëri ubi buntu bi fa la commandant duggé ñew ba fi serigne bi nek serigne modou xamné ko serigne bi di defé bayiko té itam da waxon né kërëm da bëgg ñu yobu ko ci kërëm gu ci Touba ginaaw buñ constater ba xamni ki genn na aduna ndax dañu certificat de décès biñu def ci lañ télégramme gouverneur général xamaliko serigne bi neew na ndax commandant bi dañ ko dana ko wax sama kilifa way lama koy wax ya ma koy wax moy bëgg bo ëllëgé bo ngi gisaté serigne bi ci yeneen situation mu man ni dooma mo ko wax ndax ñom xamoon nañ ko té japp woon ni xayna loola lu koy gar la ndax fiñu jaar ak mom loolu la yoni serigne cheikh fa takko té moko netli ci serigne ci manam sefour manam serigne balla cioro sefour bu mu amone ñu diko wax dout sen mom la auto ben auto bu ñu wax delay serigne balla cioro mom ko mom la serigne cheikh fa takko abbi serigne bassirou yone ñu woy mohammedan tandaxe mo ak cheikh kharidja ak serigne madlamine diop dagana ño wajjal serigne bi waccay mu mujj ñom ño ko wajjal ñi ño indi serigne bi Touba fek yit mo xamone ne serigne bi limu bëggoon rek moy liko déss ci ab liggéeyam té mënu luko bopam moy bu waccé liggéey ñu andi ko Touba loolu nak motax matwa yoyu mu jël yitté jim ci def ba andi to serigne bi Touba té xat demut fofu rek mbolé mag ñi fi lañ xamé matu Cheikh Mohamed Moustapha akum xélam akum ñaram akum dëgëram ndax ku tal ni serigne bi té bo Cheikh Mohamed Moustapha mi ci ñeen fikkat dox wa yam ci rek xamne kat li yalla waxon ci ne kul nasin sa yakhdil mawt ci liñ ci mëna xam rek manam gis nañ ko ci serigne bi ko fa de melni ku mu doonon rek ak jaxaso war na jew ay cheikh mo sa melni dara xiwut man ngi mako wax ko xam gu leer la waye la ci yeme moy nam ko gérer té bo cheikh mo fa dem top ci om ci atizahir ma nga Touba ci li fa yane ya fi nekkon waye transition bobu nim ko géré té bruwi amul yengu amul bon appi demul Touba mom xam nga ngi ko xamé ci histoire bi dafa désigner ku né fekk na seigne bindu kay mais mo appliquer di seigne bi bind né diou def nangam mom mu tok fa assurer intérim bi té dara xewugul nga xam wa kër gi jop yegul ñu dara xewna bañu dem ci Touba bu yob ko def ko ñu ba delu ci ñu doro yegul xew kon la ko serigne bi waxon ne ko Modou Moustapha bu ngeen fexé ba yob ma Touba li ngeen bëgg lepp am ngeen ko wacc ngeen ma ci dess bu ngeen ko deful nak duma wañi dara way yeen lay wañi kon nak mom lam digi won ak serigne bi matal nako def nako ni sey blat da na wax ni musna laj ci Moussa ni ko kérok bobé nga joggé ñaaxeen ñew fekk serigne Touba ci melokan wo mel kérok la bëgg nga wax ma no def té buma tontu ci batin nak am xel rek la bëgg nga wax serigne Moussa ni ko abdoulat kérok pass rek
la xassayo ni ko kérok li ma yor ci pass pass ki ñiap ni mo raw ci yoon wi aksi wuma ci wax lolo pass pass rek moko ci mëna gënné ndax jëm ju melni Seyd Touba ak ni mu fessé jamono boy ñëwé gis ni sun borom dik na ko dogalam lolo lu ne man na xew motax bi fi seug mag bi joggé aduna la ndam lol ñepp jaxlé ci ñuy def ndax amna ñu dañ néwon jant bu seug bu mag bi nekkatut defatuñ fa dara ñen ñi ñaanon nañ jitu serigne bi man seug tuddu ay tour ñen ñi it ñom dañu wax né fu serigne bi yam fa lañuy yam ndax seenu xër wayé bi seigne bu mag bi ñëwé Touba bañ dalluat ndjéré ba tek ci ay fan yu néw ci lañ xamné Serigne Touba doonul ko gannaawam di nax say gannaaw Seigne Modou Moustapha mi ngi fi denkan yo xamanteni seigne bi daf ko denkon la ci jitu moy jomaa ji kenn ku ne xamna ni seigne bi bim koy digle jamono bobu mi ngi fi seigne be len wo ab jotaay ci ak nekkam xamal len ni len liggey bi lepp matna li ci dess rek moy kaabatullah ci Touba ngirom la wo mam jarno seigne masamba cheikh modou moustapha seigne falla seigne ballo jor na ciarno bo demé nangu don ki def ak liggey ba masamba ak mohamed fadel nañ dem ci doji ya mohamed mustapha mi ak balla nañ don say ndaw ci lepp leen jëndé sëriñ bi non la ko téréli won ndax sëriñ bi sun borom da ko digon ñaari juma mom lu musa ko di wax ni sëriñ bi sun borom te ko waxon ci gabon ne ko da nga tabax ñaari juma ci rewma ñaari jumaay nak genn ji moy jumaay ndjarim genn ji moy jumaay Touba serigne bi ci jamonom le bindul won ab letter ngir ñaan autorisation bañu may koko biñ ko ko may itam ci jamono yoyu le doxew ndigal ci le serigne Modou Moussa done defa tourner ba serigne bi laaj ñaar fuk juroom ñet mourid bu ne ci le serigne Modou Moussa defa tourner ba ag ñaaxen serigne bi waccu liggey mu ñew ndjarim andi ko Touba bindul won ab autorisation demande autorisation bo xam seigne mbacke boussa ko bind seigne bi seigne ci souf ngir ñaan tambali liggey bobu Touba bi wax ak mom ci condition yo xamanteni ni ci la japp ni juma ji ci lay meuna dérouler ba meuna taxaw ba dajale loko ab khalis bo xamanteni ni agon na ci 5 millions ba versi won ko ci compte banque occidentale afrique waaw non la BAO lolu khalis bi ndax señ bi ñu ngi wax ni ñu ko may autorisation bi ci le 30 avril 1926 khalis bu banque bi ñu ubbi compte ga ci le 30 août 1926 ñu tambali liggey bi liggey ba fukki wër lañ ci liggey ci ñaar fukki fan ak juroom ci wëru safar la mam ciernu ñew fi tambali liggey ba señ bakku bu sa ko xiblal ñu ngi xiblal lu jumaa ji ci julli kayu ayit bi nek jëm barabu seigne Issa Dien fofu lañ ko tambalé won fukki wër rek lañ ci liggé la ko seigne bi waxon ne ko Modou Moustapha bu ngeen fexé ba yob ma Touba li ngeen bëgg lepp am ngeen ko wacc ngeen ma ci dess bu ngeen ko deful nak duma wañi dara way yeen lay wañi kon nak mom lam digi won ak seigne bi matal nako def nako bi lolu amé nak mu xamné awno sas yu moy juma ji ak condition yim fi fekk dekk bi ndox muñ nan rek amu fi aw yoon amu fi dara amu fi ñu bëgg fi défar jumaa jotul ni loolu sas wu réré liggéey ba arrêté ay laxas yo xamanteni ni amna ca yo xamanteni Touba bi ñoko ci duggal ak itam mbolo mi koy liggéey xeyna ñak bokku gis ci doxalin wek yoy taxna yoy yépp am ci ak laxas yi ci Touba bi duggal ba tax ñu suspendre autorisation biñ ko joxon ci le 4 avril 1927
kon dafa melni Seigne Touba bi mi dem bayiw fi autorisation tabakh juma parce que suspendre nañ ko yé ba jenen jamoñ amna bis tuba bi dafa wo kep ku sante mbake rek dañ la wo fi juma ji nek wax nañ né autorisation bi ñu mayon serigne bi tuba bi da ko xoti ci seen kanam won leen né bu fi kenn tuti juma anam nga xamné annulé na dal autorisation bi waye bi nga xamé né delu nañ wo ba nak bi tuba bi waxé kilifa yo fa nekkon wax Seigne Modou waxut ben baat mom dafa delu rek kërëm bi nga xamé né nak tok na biir la xalaat nak ngeen pexalé def ba mëna gisé tuba bi ak fum koy jaar ba mëna am dal mom li Seigne bi bëggoon moy autorisation bu ñu tabaxé juma tuba bi ni légui nañ ko may juma ba paré xañ ko ñu ni loolu ñuy amé ñu ni légui may gi moy autorisation lay laaj rek loolu ci ay kayit lañ koy def waye nañ ko koy xañé moy dañ koy tek ay condition yo xam du ko man su ko défé dana ko bayyi té sun digënté ak mom du yaq ndax xam nañ njariñam ak efficacité ci dundin wi fi ku nit ñi tek loolu tuba bi xam nañ ko té bëggu ñoo ñak loolu ni ko yalla yëkëté dimbalé ko taxaw ko momit bi mu wutu señ bi yalla ñëw taxawaat taxaway bobu ci mom ci dox digëm ak lepp luy galankor ligéel lu koy galankor ci ligéel señ bi japp dal koy mbolem moyen yi koy dimbali ci mo wone ligéel señ motax tuba bi niko légui juma ji fiñ ko bëgg tuba digënté tuba ak ndiarëm yoonu saxar amu fi té matériel bi koy transporter auto mënu ko yobbu té bop mënu ko yenn kon juma ji du mëna am té yoonu saxar amu tuba bi tégal ko ci né yit né ko yit ouma yaakar ci né gouvernement français dina la ci jappalé ci walum kom ndax lu gëli ngër ak xay gën gi néw ak ligne yi nga xamné tuba bi mi ngi ko don taxawal ci walu chemin de fer danaka da ci doro nopi wala nopé gut mu ne ko nak kon jortu mané tuba ak fimu nekkon ci jamono jojja amutone ben valeur bi manam économiquement buñ ko dé sét amul yel la ngir tuba bi diko financier abray mu jogé ndarim ñu di ñew tuba ndax bobu tuba boko dé sét li fi nek ci kër mu tut fukki kër dekk bu mu tut fukki kër nak tuba bi du fu yobbu abray aw yoon di jar ci abray di jar wo fi rek mo ñuka yéme nako bu ko alal di def wala ay nit di ko def dana manu wax ma ñaata la man bi nga doon wax legi man na ne waye ci ay condition lay nek parce que wax nañ ni yoonu saxar yi ñu warona teural senegal mom taxawal tan taxawal nañ ko ba pare legi libéré pour commercialiser ko dongu mo dess legi nak nit ouvrier yi ñoron dem nañ madagascar legi su fekke man nga am ay ouvrier ben la ci ouvrier ya leen di dundal lolu ci sartel mbolo mi ngi fi dajale suñ fi yaq yi fi jambour ba yoon di len top ci yaw lañ len di att ndax ya len fi dajal yoy ben la ci fi yoonu saxar gi jaar suuf ci momoko da jaar ci toli jambour su fekke seen borom meunta muñ ya len di da domage mo ni len yoy d'accord ñu jox koy ab nom ab distance bo xam nañ ko ci 7 ans legi ci liguey bi di dëreul legi su fekente ni wess nako lo ci defon da ngay ñak parce que dañu am lanen luñuy def li dongu du suñu it mo ni len nanguna bam ñewé wax ni tuba bi dañu xamout waye buñ ma waxone ma da ngay solo ju soldar doora am yoonu saxa ma solo ju soldar ndax leguir seigne tuba bi jaral na ma seigne modou liko tuba bi teureul li ci ay condition bu ko mengale ak li seigne bi bëgg te sant ko ko li tuba bi teureul ci condition day touti lol da touti ci lim bëgg mom day melne yow muñ wax ne bo jégué bant bi ñu teureul te bant bi matut 2 cm boko jégué ak sa tank rek ñu jox la am yar manam yow jéggi bant bi non la ko Seigne Modou Moussa gisé manam reuy ci mom ndax lim bëgg mo reuy manam lim bëgg ligéel sëriñ bi ak yitté ji sëriñ bi amul juma ji taxna condition yoyep dafa woné dafa woné na nangul nako wa mag ni wax ni ni kër commandant la joyé jogona ak mom ci yoonu saxar gi légui jooni nit lañ may laaj ak juroomi témèr ma bëgg légui kenn ku ci nek sét num ci def Seigne Bassirou jox ko ci ap xalaat ni legui dañu bëgg xeex ci aju ci yoon ak kwa kër gi kenn ku ne joxe juroomi nit loolu buñ ko défé lim bi dana mat bi loolu amé situation bobu amé nak legui Cheikh Ibrahim Fall daal di joxe juroom ñaar témèr nit ci jooni nit ak juroomi témèr té Seigne Modou néna bëggoon na joxe lepp waye ma ko ne legui Seigne Touba kenn du ko akimo Seigne Mandoumbe joxe témèr Seigne Am Satulo bu nga bu joxe témèr juroom benn témèr ya ca dess Seigne Moussa joxe talibem ak Cheikh Mohamadou Lamine Bara ñom ak Seigne Massamba ñoo joxe seen tal bi lim yi ci ñi la genn loola di juro jooni nit ak juroomi témèr waye tuba bi it xamal ko ne ko deug la sax nak bo nango lolu ba nopi nit ñi ci ñu liggéey duñu doon ay nit ñoo xamne dañoo yoy
wala ñu lek lek gu bon ndax liggéeyu xéer ak fer dafa laaj nit koy def am doole kon liñuy lek day laaj mu am yap du doon ay xéeti ñam yi nga xamné nit ki koy jëfëndiko du am doole day am yap ak yu démé non dañ leen di fay itam duñu nangu nga ne ñi sama talibé di leen jël di leen exploiter ay nit lañuy doon yo xamné dañ leen di pointé di leen fay señ mo tam ubbi lu won ablis bo xamanteni ni ibra fall bouri mom moko doon bind and ak fall major mi doon len jappelé ak kuñu wax cheikh kan di talibé señ massamba bañ ko bindé ba paré jox señ mod liste ba señ mod neen bindu mi ni rafetna waye man bindum chamoñ do ci xamul lu bari légui da ngeen koy teyé ba tuwab bi ñew ñu xaj len nak ay groupe yo xamné par 45 personnes lañuy xaj 45 personnes yi 5 personnes yi chef de groupe la yam akup convoyeur akup toussigné akup gardien ñu ñooñu lay am 40 yi ci dess yor pic ak pel légui par juroomi groupe yu né dañ leen di wutal ben surveillant légui après ñu am ben surveillant général bi ku ñu wax Modou Gueye l'accident accident chef lawone France la néwone génie mom mo doon surveillant général bi ci lolu lañu tambalé ray bi waye tuba bi itam wax ko né ko dañ la teureulal manam dal juroom ben at lañ la may yo xamne bu fekke ne liggey bi agu fi contrat bi dañ koy résilier manam dañ dootuñ ko nangu yalla dogal nak mouride yi liggey nañ ko ci ñaari at ak genn wal wala luko jégué ci la mouride yi liggey ray bi ñaari at ak genn wal wala luko jégué liggey bi saxar gi tambali ci le 11 novembre 1928 mom lañ tambali ci ndiarim té lolé itam wax nañ señ modou moy mom lañ jox as appel mu tambali ni ndax yoonu saxar gi dañu gas ndiarim ba touba dañ ko gas ba paré do la commencé tek motax lélé nga dégg mouride daanu kat na juroom ñaari wër lañ ko liggéey waye lolou mënta né gas bi donc fukki wër ak juroom la ay gas té yoonu saxar da bokku tek teli day am fo xamni buñ fa aggé dañ koy sëkk ndax budé aw xura dañ koy sëkk ba massé budé aw tunda dañ koy lélé lolou ndax point zéro lay déparé lolou motax dañ don dañu gas ba paré biñ accé kilomètre 20 lañuy wax ni Cheikh Rafal ñëw na ci liggéey ba ñëw na fa sét ci lén liggéey ba di continuer di dox ba ci la 14 février 1931 la liggéey bi jeex 14 février 1931 liggéey bi lepp liggéey technique bi lepp jeex nga xamanteni ni saxar man na ci daw nga amna benn goudi sax fi ci keuruk Dar Khoulous ngeen Seigne Moussa di sédel rer tomboro bu ndaw bi nga xamni moy soti xéer yi deugal yoon saxar yi kalaksoné ci garbe mais mu laaj loolu yëngu lu mu doon ku ñu wax Seigne Boubacar Gueye dëkk Mak Bara Gueye moko ni la loolu di saxar gu ndaw yi deugëral yoonu saxar yi soti xéer yu ndaw yi mom la mais Seigne Moussa day ndaxte yalla dé suma japp ba di ma sol loy bax donc nga xamné ay privé ñoo kess chemin de fer Djourbel Touba pourtant cette histoire chemin de fer def na loolu li ngui koy dégg bari wut waaw chemin de fer bu ay privé gas wax ma nak ay religion bo xamni bobu état ba len di diriger état laïque di France di état colonial bo la ci amuñu indépendance lolou rek bu ci yémon day na ko ndam non la def ba defar ray bi ba mu ag ñu man ci tek matériel bi di ko andi man di ciag rakam yi ak cheikh yi ak mbolum yoonu mouride di ko liggéey bam exi fi mu exi mu bayi ko rakam ji teddi cheikh mohammed al fadil cheikh mustafa wal mustafa wa rizal khadim ginaaw bi mu woto cheikhul khadim te dib khalifam bu ñeek ci la façon yene agale naal yi nga xamne mom la ko fi cheikhul khadim bayiloon te ba ci eppon solo te gënon ñor serigne bi moy jumaay touba mu bayé ko ko ci jamono ju jafé waye cheikh mohammed mustafa wané na ci ak njambar gu and ak fidu reuy ak ak dogu ba taxawal liggéey bi usum bi kawnil mustafa khajjarakum ngir matal naal bu reuy bobu di jumaay touba ci la cheikh mohammed mustafa sobo liggéey chemin de fer moy ray bi nga xamne mo joge ndiarem jëm touba moy naal bo xamne kenn musuko gis ci aduna te ñu bari jappon nañ ne mën la nek waye cheikh mohammed mustafa sunu borom dimbalé ko moy ko am gëm tay jambar te yalla bolé ko talibé wi am pass pass lool bañ matal liggéey ray bi ñaagat na len mi kalami so ga ñaagi ngaay juma ji bu ngui def ay jafé jafé ku jitu te bobu jamono yi neexul waye gis nga nim jëlé talibé serigne touba and ak ñom jëlé ray bi ndiarim ba andi ko touba te bobu touba bi galankor la bëggoon pour juma ji bañ am té lolou jappone ni kenn mënuko ci adina ñu xam leen ni matériel yi dik ci Touba il faut saxar gi di ak ci Touba mu doro manat ci saxar gi ndiarim la ma yam mu deugar lo Serigne Touba xam ni talibé Serigne Touba la ci Cheikh Abdallah waxon ni xol yu nangu ñoo gën lu ne mu liggéey lo talibé Serigne Touba baray bi ci dëkk
ku ne xam na ne digënté bi mu yoré ligéy bi digënté jafé jafé yu metti la ndax deuxième guerre mondiale ci digënté bobu la am crise bi usine yi tej alal ji sanku nit kenn amatu dara ñepp nek ci ay jafé jafé digënté bobu ci la wotu señ bi loolu ku ne xam na ne nga bëkké songu ay ligéy yu toll nonu faaw dana metti ci 1932 ci Korigo rek la seigne mo daldi wote wax mag ñepp ñu ñu wara ci tuba muy ñaari fan ni kori moy ñaari fan yi nga xamni wa daru khudus dañ koy célébrer waxtu ci ne diko fatali ko ñaari fan yoy bam wote bam ñepp ñew daf leen wax ni liggey seigne tuba bi ci la bëgg deugmal muy jumaaji ni leen yeguma lay bañ lepp luma am dana ko ci deftu luma way jox dana la ko deugmal na ko tudde tuma delu gannaaw baba nak la daldi tambali ci liggey bi daldi wax seigne fallu ak seigne massamba ngir ñu dem ci carrière ba ndax ci tambali ba jamono imam tierno bañ kuyé ñom ñaar ñoo ci démone bi seigne modou moussa yëkëti waté ci am ñoo démone motax seigne fall daan wax ni doju wu jëk wo mëna wu mujj wi mëna seigne modou daal di soñu njabot gi nak ngir tambali liggéey bi kéré bi nga xamé né joggé ni fi darul khudus ñu wara nat juma ji xam ngeen né serigne bi bimu fi né joxé won na ndigal ngir ñu taggu xéer ndax mo nga won jaari mënta ñew waye xeer wañu jëli won ndok te yit ko ko te mu limu won ci dañ ci tégonu xeer fi tolok julli kayit bi digënté julli kayit bi ak barbu soxna may mundutu fofu lañu tégon xeer wi bi nga xamé né nak sëriñ bi joggé na fi té sëriñ bi da waxon ni fi ñu ko denc nañ ko fi denc yu da di aménacé fi jumaaji né ndax fi jumaaji né kër la won sëriñ tuba tuddu ci am penc ci biir kërëm la tudd dañu ubbi kess denc ko ci biir bi sëriñ modou soxla barab bobu nak lañ dindi neegé toxal kër ga lolu moy li am waye seigne bi tuddu ci am penc fim tuddu ci biir kër la boko daan soxla da ngay ñew ñu ubbil la caisse nga doora mëna ziar légui nak bi seigne modou soxla fofu nak lañ dindi kër gi amina c'est sauf ci pour def fi jumaaji kër bi nga xamé ni jogé na darul khudus ab yor yor dugg ci ben citrain bu verte ñew ba fi ci pencum jumaaji mu garé wax safour bi ne ko demal jëli seigne mbacké bousso ak wa kërëm safour bi dem gédé ñu tégal seigne modou ab 16 mu tok ci ben 16 rek ñu tok ci jëli seigne mbacké bousso gédé bimu bi seigne mbacké bousso ak sé auto bi wacc mom mo gatun seigne mbacké bousso tek ko ci 16 bi ndax seigne mbacké bousso bobu jëbna ak mak mu and ak ay doom seigne modou bousso ñom ak ñoñu ñëwé seigne modou wax ko and ak seigne modou ñu dox ba ci kanam ibrahima fall mayor bi moko netti dal ni ma lañ waxtani mok seigne modou ko lako netti li te jëli wu ko seigne modou waxu deug ndax waxtani wuñ ci biir mbolam né dal ñëw na seigne modou di ko ci chaise bi mu tok ginaaw bi mok seigne modou ñu and di dox toté di dox di waxtaan bam yag seigne mbacké yëkëti ay loxom dal di wacc seigne modou laacc xamtu mo ni ma man nak limay wax seigne modou moko wax né seigne modou na wax ni ma seigne mbacké bañ taxawé daf ma wax ni ma juma ji lu téwon ñu xiblal ko fému néwon fañ ko jëkkon xiblal tambali ko fa lu té ñu délo ko fa né maniko man de dëkk bu seigne touba né dama ci munta julli diko won gannaaw ndax buñ ko xiblalon fofu buñu julli dañu won seigne bi gannaaw ndax juma ji ci kanam la né né seigne modou mo wax lol ni ko dekk bu seigne touba ne dama ci muntu julli ci won gëna te dama defen imam day jitu way du dess ginaaw né seigne mbacké ne ko modou nak yow mi xam li ya war di jité motax ñu andi juma ji rek kiliko botal ko seigne motax ñi wax naan juma ji yar mel dañu xamul dara ndax juma mom ci minbar lay tambalé jëm saw te barab baangi ci kanamu minbar ne wut ci biir juma ji loolu doon ab liggéey bo xamanteni ni bobu la ko seigne moussa dal di tambalé sa moustapha dafa signé won contrat digam ak teleur ci liggéey juma touba ji teleur dem France bayyi liggéey bi liggéeyatuko deful dara ba nopi diku mu yag ba yagay ba jéggi de cheikh moustapha signé wat benen contrat teleur ni porte ko plainte ci contrat bu jëkk bi signé won muy tribunal bo xamni kenn xamul fu mu yam te bobu touba bi fi ne biñ len wo tay buñ démé ñu atté renvoyer ba benen yoon ñu wowaat diko def ba talibi sax dañ daan ñaan yalla na digënté seigne cheikh mourou moussa teleur jeex seen tribunal bu mujj nak ci kaolax ji la kéro ba fa cheikh moussa bañ ko convoquer ba cheikh moussa dem goor gi musurang la andal ak seigne mourou moussa fall ak geneen kilifa go xamne nak duma ko tuddu ñom ñatt bi ñaande dem ci kaolax jité seigne abdou mako netti muy la 4 mars 1932 ndax xiblal ga dañu dag beb ga doora xiblal juma ja doora commencer gas fondation bi waye seigne modou dañu gas fondation bi ba pare mu doora te xéro bi mi te xéro ci biir pax la dugg doora te xéro lolou la 25 mars le 1932 bañ ñëwé cheikh moustapha bi cheikh moustapha ak ci tribunal bi
kalam la dund bim dindé kala gi seigne mourou moussa fall day yow mu aksi ci bir bureau bi gor gui ma sonang la andal ak kilifa gogou ma lay wax bam taxawé ñu ko ñaari baat lañ la laaj dana fay am duma fay kep lañ la laaj amul leneen lañ la laaj mu xatti loxom dur ci table di ni duma fay ba mukk suma ngourou français dé dan nañ ma wax ñu ko nak man nga def lo deg mu yëngu rek ñun la ñu genn bañ genné kilifa gëni ko am kilifa gëni ko mourou moussa fayal touba baxu fiñ jaar ak seigne touba kat te nga sebeut ta da nga degul touba waye bo degul touba ba deg la ko doon wax nga xamne ñi ngi fabu jëm ci yow muniko yow de umpele nga seigne touba way la xamuma ay daan day moda tax goora jël ñaari tankam der ko ci suuf te suma dere sama ben tank te kama daan far farma bu nguru français gep dajalo won ba ko yeengal duñ ci man dara te li sama ñaari tank nak la ci der guerre déclarée France télé ñu ko dakk dem di ko ci Moussa Diakh tak lolu Cheikh Moussa Moussa def nako fi ci dëkk ci dëkk ci Touba gi may wax ak yeen 39-45 guerre mondiale dafa déclarée aduna sepp nek ci fitna Seigne Mamadou ne nañ arrêter liguey bi 39 ñu arrêter liguey bi ngir ne do dëkk am ay dëkkando waxuma sax ay jurit ay dëkkando ñu nek ci fitna ju toll ni ngay liguey motax mu arrêté liguey bi waye digënté 39 ak 45 su fekkone liguey bi dafa wey Seigne Mamadou Moussa bu fi joggé day émigré Djumaaji liguey bi Djumaaji non la continuer di dox buñ déllu waté ci aswar dañu gis ni liguey bi sori na trop bi mi dem ndax Seigne Moussa kay wax ni Cheikh Moussa fondum ak Djumaaji bam wessu xaj mu bayiko ak Alhaj demat na ñu tabax na bay tambalé ay fenêtre ci wét ga fété ganar dal di gëdd ay xër wax na ñu bi mi dem haykelub Djumaaji jëmmi Djumaaji ci bopam waaw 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 paré na ñepp jëmmi Djumaaji ci bopam poto yi ci biir ak mur bi ko encadré butti yoy yépp loolu paré na bañ commencé won coulé coulas bi nga xamni dongay da na yegg ci kaw di ci daw loolu paré won nga xamné wax na ñi barabu Seigne Touba bi bobu mom la tambali waye couverture bi ko wara bi wara wër ambali barabu Seigne bi bobu yëkëti nañ ko ba mat 1 mètre motax muy Cheikh Moussa tabax kenoy Djumaaji yene fa bayam mu bayiko ak Alhaji yene ci barabu Seigne Touba bi yoy Seigne Fall moko jël barabu Seigne Touba bi ci liggéey Seigne Fall ak Daré Kamil yi loolu ci liggéey Seigne Fall sorol yi tam ci liggéey Cheikh Mohamed Fall Seigne Modou bi mi dem ay sorol amagul xubba amagul yoy yep ci liggéey Cheikh Mohamed Fall la liggéey bi nga xamné it mom la yoron mom Seigne Modou Mustapha bimu fi biko fi Seigne Touba bayé mourid yep jaayante ak mom bimu fi jogé it yëkëti nako ci anam gu rafet tek ko ci loxoy Seigne Fallou ba mu nekk ci ginaawam lu ëpp ñaar fukki at lepp lo xamné andon nañ tambalé won ko yéné ko ñoko andon ba Seigne bi Modou Mustapha di wacc batalé ko ko tek ko ci loxom lu ca bari agge ci loxom lañ bokkon yéné yit lam ca man mu def ko ba ni ko fi yalla jëlé mom itam l'islam ji bék na ci mom mu jité gor ak jigéen ñuy bék fa yalla juma ji amna ci ndam lo Cheikh Mohamed Mustapha taxaw ay rakam taxaway ba war kenn ku ne ci ñoom mu wutu sa wayjur ci yow fonkon leen lool doonoon seen bay di seen mag te defoon leen serigne ngir daan xeñ ci ñoom serigne bu mag bi ak di ci sakku ngeureumam kenn ku ne ci ñoom mu taxawla ba nga motali sam jang sampal la kër di la jappalé ci sa mbiri aduna ba tax na ñoom ñepp kenn ku ci nekk jox nga ko cër bu reuy jox nga ko cër bu rañé ko lool ci fonk ko lool ak bëgg ko ya am gënël ak may aw fit ak tabe and ak ngor fa yalla ñepp ay kram kram señ bi lañu waye na sax na Cheikh Moussa mo jëk fi ñu kram ak ndax ak matam ci wala yépp biir biti xam xam bi mo waxumako dafa jang li ñu wara jang lepp bok ci olama yi dora nak dora tek ci xam serigne bi xam ku ma seuk ñu ko wuto itam le nar ba waxon ne asaykhu mubtadaun man dama koy jël ne mom
ne wal Mustapha xabaru manam nga xamne nar bi xabar lu ko defo biko señ bi woné ginnaw man dama koy jël def ko liñ wax badal ci naxaw badal dañuy wax ne ñi lihrab ci wolof da ngay mëna lokay xamé da ngay mëna dindi lam badal wotal ko fa te wax ju du yaqku señ bi dem mom mo ci doon mak Cheikh Mohamedul Fadel, Cheikh Mohamedul Lamine, Cheikh Mohamedul Basir. Ginnaw ñooñu Seigne Abdou Borom Deur bi mo ci mak ta ñaar fukki at lam bi Seigne bi dem. Seigne Blatt ci daana mak fukki at ak ñent lam te mo magan ñi ci dess. Kon ay njabot lañ yo xamanteni daf leen warona taxaw ci motali seen aluba ak seenu biyal. Te loola aduna sun borom jox nako ci ndam ndax ñu bari dañ nan doomi Seigne Touba yepp yeb. Kon ki leen doon yar yaqulen. Lañ né xassidi bëgg bu kan haqan bo ñu ko señ bi tarlo bañ aggé fofu amna ku señ falo netli né ko bañ aggé fofu señ bi japp nek sama ñaari bop mak cheikh mustapha deñu lo xamné duñ ko netli muko ba ilaahi midi kan loolu lu leen boole la digam ak cheikh mohamed bachir itam dama ko yegg ba nga xamné binduma sax waye limay bind na seen digënté amna bind bu ci def waaw ngir mënu mako muñ ndax bëgg ñu xam seen digënté damay wax la ñaari gor yu andon lañu ñu xam li tam ñoo bokk perceif bokk ndigal biñ bokké perceif bokk ndigal ba nopi nak dañ doon ñaari gor yu and loolu la ci xam wa kërëm yi xam nga Cheikh Moustapha Fadel mi ko jëkë wuté Cheikh Moustapha la ko tuddé té suñu nat wax na mané bam koy tuddi tok taggu wuko pour nga xam ñom ñaar 5 yi amon seen digënté nga xam né dafa ñoo fekk Cheikh Moustapha Fadel fënc nit yi Cheikh Moustapha ñoo tuddé ko bopam Cheikh Fall ñoo bëkké lool wa ndax bo nopi jëbul ko xam ngeen ko xamé mu yar ko tarbiyé ko tasfiyé ko way gis ngeen ni ko Yalla mel yi dox digënté nit ak ñut ñu né digënté ba rafet na yépp dox na seen digënté ndax wolof dana rafetale digënteem ak mbokam tuddé ko doom dana ko rafetale bañ ko tuddé waye jox ko ko ñaar yépp dox na seen digënté boole ko defon ko kilifaam bi fi Serigne Touba nekké ak bi fi Serigne Touba joggé mu taxawu njabotu Serigne Touba ñepp nak te gën dessu ci jangal leen ñi nga xamni ci ndaw lañ fekké yar leen def leni nawla itam nak tek ci liñuy doone ndaw mu def leni nawla taxawu len cheikh abdullah mi ngi wax tay kab gi mako dox bam koy dox kab dafa bind lettre yene ko seigne kab balla yassine ko senum seigne touba ak ñom bu ko dara rombati di jëm ci ci ma daru salam bukki barga gi moko sanjoron bopam jël ko dox cheikh abdullah dem cion joge ti cion sanj tay bi tay galo li joge cion galo la ca tek señ ci tay dekkam bi nga xamne fa la Cheikh Moussa bari wona fa ay tank lool digeentem ak ndiarem muy taif bama koy sanc señ fallu la wax mu jox ko aw tour mo ya taifan jojé taifan yow mi weur fo xamne bu sa beut xonxé sam xel dal fa daj fa ba tax nga diko weur ñewal taif sa aja faju ko xamne yit amul lum sol waxuma la mbub way ay dal day fandañu fum jëmit fandañu may ko dussal ay dal so ñewé taif da nga solo bo xifé yit tay wër fo maslo yit bo ñewé da nga lek da nga naan ba mandi waye bo amé yoy yépp tay wudlo disala ci jiba yit bo ñewé taif da nga fi fekk ko xamné ab tabla kum jox do ji xam lool mo teunk bayit yoy waye diir limu nekkal Serigne Touba itam mbolem rakam yep kenn ku ne jox na la ci bopam lo xamne defa nga ne Serigne Modou Moustapha yow rek la ko jox ni Serigne Bachirou defa ko premier conseiller nga xamne lumuy dugg dana ko ci laaj xalaat ci xelam mu rafet mu xelal ko ci fum demit and ak mom doon wetalam fuñ ko gisse gis ko buñ ko massa wo andarit mom lay andar mo and ak mom Serigne Fallou itam mu jappé comme Serigne Touba fonk ko fonk go xamne ñep tek nañ seen bëtt ba ci xam ngeen yoonu mi ñëw won taif té ñom ñëpp ñu dajé fa wa kër Serigne bëpp té mu né Serigne Fallou tay ya fi samam Serigne Touba faaw yaay jité Serigne Fallou né ko man itam yow lay xolé Serigne Touba ñëmuma la jité mu né ko
dama la cey jox ndigal faaw nga jité seigne fall ne ko dana ko def day ngir ndigal li waye bala mako def dafa am luma la ci gal boko nango rek ma def ko munako lumu munako sama julli gi may bëgg julli kuma ci jité nañ la djéggal ku ci andit ko jité ti nañ la djéggal munako nanguna ko seigne fall doora kabar seigne abdul qadir mu bax mi dana wax ne yalla def na julli goge ci la andon gis nga ñom niñ fonkanté ak niñ gëmanté té worom bi amu ci ñëbëtu señtu ba gi soxna maymoun radiyallahu anha bi dig na ci lam ñam netti ne ñom bi ngeen bëgg na xammi lañ xamné cheikh moussa sen mag la da la wax na sen talibé bayla ci ojay bi ndem sen at yokku lañ gëna xamné ki kën nek day waxé ni di talibé wayé sen mag la amna ko mu net ni cheikh moussa karim da na wax né li ciatam ci señtu ba moy lim ko juro xam nga ko xamni señ touba jur nga xamni ñun dong yi buñ ko mënon am dañu ko siwé mom fam ci ag ak lam ko défel waye mu ni li ci ciata moy lim ko jur ndax nam ko bëggu na jappé nim ko bëggu na trab yo réal né bu ko défé ñu xana limi bayé ma tax waye ñom ko ko jappuñ ko seen bay ba taxna nonu mu fonké señ fallu non la fonké won jëbëruk señ touba gep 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 ci abdullah ibrahim derbi ñew na fa genn guddi ci taif fekk nawet bi toll fo xamné dafa gëja taw lool naka mu nuyu ko rek mu ré nako borom ndox mi ñew na kon de sun maral wi jeexna abdou di bu set mu ko tetewul sib neena ma jaaxle lool ay yalla neena yalla sufural ma bu guddigi la ta xaj rek mu jekk yegi deun yu metti ma gis mu xin rek soti tawa tawa taw bu keur gis tan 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 bi mu xey ci fajar bi mu selmal rek neena man lañu jëk jox loxo dama xamal na ni borom ndox bu ñewé rek taw bi dal li ñew waaw kon non la jappé won ay rakam ku ci ne mu jox la ciir bo xamne yow da ngay def ni yow rek la ko jox bi mu démé ba am ay jafé jafé ci liggéeyu jumaaji ñew na darul muti yoon wo xamné tariikha murid bi yépp la andal mam ciarnu mu darul manan dana makoy faral di netti néna bi mu accé ci penc mi néna penc mi dafa fess del ak ay fas bo nga dégg bruit yu cioy ndax bo cheikh yépp le mobiliser ñew darul muti ci borom darul muti waxtaan ak mom lam waxtaan ak mom mu tontu ko lam ko tontu lolo lepp limi wund rek moy nimu amé won digënté yu rafet ci ñi nga xamné ñoy ay wayjuram muy wa doomi seigne mawr ansali ak ay rakam moy doaka seigne touba yi doomi seigne touba yi ak magi talibi yi nga xamné mobiliser na leen and ak ñom ñoo ko kéro seigne mo sama nak do nañ ko xamné yi fa le fañu andi dafa yagg ndax nima ko waxe rek jël lolou jërul li ci léralat manam ñu bokk mel na maam ndax biñ defal ni way jëru sa tassi maxtar binte ak xojje kumba faal ni way jëru mar xojje kumba ñu bokk nday ak bay ta mar xojje kumba mo jël way jël señ matamba bu digeen kon cheikh moustapha ak señ matamba fañu bokke detaay dembu da waye gina señ bi nak señ matamba and ak mom diko xolé serigne bi taxawako taxaway bo xamné ni manam amul ben taxaway boko meuna noral la da na waxit ni luma def ci abdullah rek xep ko ndax ni ma def ndax nam ko def moy bi fi serigne touba jogi mu donu walam ci merasum serigne touba dafa jël walu am ci merasum serigne touba dem jox ko cheikh moustapha tadi serigne touba ya nga may deg jël leppam nak jox ko ko te disalu ci dara lola tax seigne mourou moustapha defan ko no xamne nak sori won na ci mom jappel gu wer go xamni seen digeunte ay yu bare bare taxone waye kenn ku ne xamna biñ yoree yoon wi ak biko mag ñu yoree amut difference ci aw doxali mu lola nak lañu xamni kon ab yaram ni ko seigne bi yare won rek non la yare njabot gi non itam la don masla ak ñoñ aduna nga xamanteni ni tubaab yi jamono yi mu leen fekk mujj na lu lecc ci Sénégal ci walu diine moom moom lañuy dem gerab bu mag dafi amoon ci semaine de fer bi ci tubaab yi jaaxle moom lañ ñëw ci moom moko régler bi nga xamanteni ni Bali Dakar yi soqi na moom ñëw nañ ci moom am na ci ay taxawaay yu ba am solo yoo xamanteni ni def na ko ci ñaare bu jullit ñi amee problème yuñ fi jik tëjee jàkkay Kaolack ji moom lañ woo moo doon médiateur bi moo ci dox ba jàmm amaat mu laaj ndax tubaab yi saa yuñ tëjee jàkk rek moom lañuy indi ci abi
nga xamni sax amna ci at mo xamni tane ministre de la colonie né da fay ñew ci 1943 ni ko tay yama taxaw jox ngorok France ma yabal sante ci la rek mo ñu taxaw jox ci taxaway yu rafet yi nga xamanteni ya ngi koy taxaw ci rew légui batou kun sun borom jox namako sama garat bi momako may dama bëgg wax légui Afrique mbolem ñi fi yëngu ci l'islam nga doon seen kilifa té mo leen ko waxé dañ nañ ko def seigne modou niko li nga wax deugul waye ñaar rek la bëgg ngeen bayema ko li ci dess lepp bayena len ko mu yoonu jakk ji ak yoonu tole li ci dess lepp bayena len ko lolu ab defar kat la bo xamni aduna musu ko ñor lolu dal bokku na ci injazat nak moy yi nga xam da sorté ci sa loxo waye lu sorté ci sa loxo yit moy da ngay fek kenen tambali won ko waye man nga tambali yit kenen agale ko yoy yim ci def ken xamunu toll bokku na ci taxawu njabaru serigne bi ci bopam ñe sa wara jang mu jangal len ñan ca wara wutal ay warab ñi gëna yaatal ligéyu serigne touba bi mu wutal len ko ñam ca wara taxawu ci ay anam yu wuté wuté mu taxawu len ca ba defar aw nit ba ñaña taxaw ba deugër ba tasare fu mëna jëm ligéyu serigne bi ba bo len gisé do xamé ñom ñi serigne bi yaral bopam jëfënte mo mëna ko ci xamé té lu ci bare bare jaar na ci loxom muy ñi nga xamne dañu gëné aduna ci nekk ak Serigne Touba Ndiarème la ci doli ko it moy sembu yi nga xamne serigne bi daf ko batalé won bimu fi joggé muy defal ko ci dëkk bi jullikayam bu mag bi nga xamne ba fimne diina jëpp dañ koy damo lolu ci ay loxom la tambalé ak jafé jafé yu metti ndax jamono nexé wuton ni mu nexé ba sooné andi len rek ñu né am rawati na yit aduna bi ci bopam xat ndax xat xat aduna bi mo doonon jëgé nañ ci ab guerre bu yagut 1418 jëgé ci ab crise bu mag ay 1920-21 delu jëgé wat ci bey go xamné yëkëti katu fenn bey na ko ba aduna bi dugg ci guerre bu metti wat diko tambalé 1939 fi la ko fekk ba 1945 bimu fi bayiko guerre bi bu jexé yit bayina jexit ci aduna bi jo xamné sotal dara mom yëmbuton fofu dal la dajel muy yi ma jëkona wax muy xam xam bu leer bu and ak yar aw fit gungé ko ak njambar ak xam sa bop te moy xam sa responsabilité sabyan yarama yo mustafa ya ngeneel ak may magalu daru khodos bokku ci liggey yi nga xamne mom la fi cheikh mohammedou mustafa baye te moy bis bi nga xamne ci le serigne bu mag bi ñibé touba cheikh mohammedou mustafa daan ci soñu talibé yi ngir ñu fonk ko daan leen wax ngeneel yi ci nek leralon leen nit ni ngi koy magalé ci jang alcorane ak khasida ak julli ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam boole ko ki merde bis bi mu indé serigne bi te serigne bi denkon ko faaw da na ko wote yeex na ko wote nak ndax señ bi 27 la dem waye ci 1936 la señ modou wote da jeli ay donga jëm weli ñu ñew yeesalat kër gi mu bind ay bataxel yonne ko ci mag ñi fenn fu ci nek mu yonne ni len 20 muharram la bëgg ñu dajé ci touba bam jup sey itam wax nañu laaj na señ Massamba bayi taxam bob yi nga xamanteni sun borom leen deggale seeni at sorewut te yalla deggale leen bu baakha baax seigne Massa Mbaye taxaw taxaway bu am solo neena mom la laaj ndax mi ngi fi ñu ni ko da genn mu ni fum jëm ñu ni ko côté njambur la jëmon mu ni nañ ko ko dabal fum ne rek nañ ko wax ni ko soxla nako ñu ni Louga lañ ko fekk mu wañiko wax nañ ni kérok bi mi ñew Touba da fekk mu guddi ci buntu juma ji ci buntu soow bi ak lora nga fi won fofu la fanan ku ñuy wax Serigne Matar Diop dekk Kaolax moma netti ne moma ñew ci Serigne Moussa fekk fu Moussa Diop ñek mu tok ak Bara Amar Bëkk ne ne Serigne Modou laaj ma ni ma ñëlé ci sawu juma ji ci sawu buntu ba ñu mu doon ne ma ni ko Serigne Massamba da ñew guddé de taxon mo fanan fo ni la du dem te gisula ñu ko demal wol mako Serigne Matar Diop neena mako woy ne bama démé woko and ak mom ne bi ñewé mu nuyo ak Serigne Modou jamanté Serigne Modou laaj ko tukki be yoy ñe Serigne Modou genn aw keuyit ci biir maxto bi yoro jox ñe Serigne Modou Samba jang ko daal di jël keuyit def ko ci dëna joxat ko Serigne Modou ñe Serigne Modou niko lol de xana kéro bako Serigne bi bind ya séré bam mako jox séré nga ko ndax wan nalako nga jang ko mu jox mako nima denc ko bam jot
seigne Moussa Samba ne ko waaw seigne Modou ne ko tay ji la du 20 Muharram la bawram waxon de muniko waaw muniko at mi muniko waaw seigne bi moma waxon ne ma buñ agge ci at mi bis bi nak ma dajalal sa mbolo ne daal ni daal ci bisum magal ga ne bam xewé muni nañu wut ab togu yobbu ko ci jumaaja mais fofu tolo qubba bu mag mais fofu lañ tek ses bu mag ñi tam fekk ko ci wote bobé waxtu ci nek ñu lukoy jëmmal lukoy jëmmal kanam njabot gi ko wotu gannaaw yi tam taxaw ci taxaway yu am solo yo xamanteni ni bis bi motax mu sax ba neugane lu bax nak fu mësa joggé gis ni day wote ñen ñi gis ni bis bi wëré su ko wote ñen ñi gis ni bis bi bisum nakar la gisine yu bare bare waye seigne Moussa mom bañ koy wax ni ko bisum nakar dañ doon seigne touba mom du bisum nakar ci mom ndax buñ démé ci muwahibur rahman ci tarjuman ya seigne touba ñaan na borom niko na nga def bis bi gën ci sama bis muy bis bi may dajje ak yow nga dima ci fay muy bis bo xamé ci la leggé ba mata ci la setan noppé daan man dara ci mbiram sun borom door ci kasse té itam buñ faté bis bi muy woté lam ci fason ko fa nan rek yalla jéggel sé bakkar loolu jaar na ñepp dem ci té dama wax né touba comme ningo waxe ci yaatal gi mu waxone dañ koy déggé boba kon ci ne Touba hal la amna Touba géographiquement limité moy fé mu nek ak lako wër mais Touba itam hal la bo xamné bo nek ci Seigne Touba bëgg diglu ko ak fo mu nek yaangi Touba kon ko fekké ko xamné mëno dem Touba itam bo mëne Touba mo gën waye bo mu won tam na fa nga nek ci li Seigne bi bëgg nek ci digli Seigne bi kum boba yaangi Touba dal li Seigne gën wax jégété sori ak sorité jégé yalla ñu defal ñu jégé faaw rek ñu jégé tay bok fu mëne nek ñu nek Touba Seigne Thiari taxaw ci taxaway bu am solo gannaaw ba ci ay discoursam sax bin wax ci ni kep ko xamé ni kañaan mourout sa beuti xol da nga xamni magal bisub Seigne Touba bi mo gëna yoyoo magal banen discoursul mom kon xana la Seigne Cheikh Moussa ni meron kayam te at yi bari luñ fi joggé 65 59 60 ans te ba légui ñun ku ci am lool da nga def ni xalé nga ak liñ fi def lepp ci temps record bob loolu lu yémi la lu mata nga xamni sallallahu alayhi wasallam at yi mu amon Cheikh Moussa agouté en tout cas 63 ans Cheikh Moussa agul fofu waye gis nga ni mu fessé jamono xam ni ñu wax ci ni na mom yagul jamono way gudno fan yagul jamono gis waxe moy 58 ans 59 ans xam nga ci waxe day mëne bari wul lool mais gudno fan ndax do fay mukk waaw koku moy yagul ci jamono way gudno fan teray bi nga xamanteni ni moko teural nga xamé ci la wuy je borom wax na ni Seigne Cheikh indi na fi ab docteur bo xamni don na set yaram yi waye daf ko wax ni ko yaram yi dafa takaliko dara andu ci ak morom diko dal bu fekkante ni febar lañu gis dañ ak ñak nelaw moko japp docteur yi demé bimu Seigne Thiaw laaje Seigne Thiaw luñ wax dañ ko dañu dal dañu melni dal fièvre ñak na law yaram wu jeex tak dal muniko waaw digënté bi Seigne bi demé ak légui day fatlikou mu fi fuma fi teud ngir bëgg na law xayna ay na law man nako note nak ndax nature la ci doom adam waye day fatlikul fo xamni dafay waaj ba jekk ngir teud ngir bëgg na law ndax neena ko liñ ma batalé ak ñiñ ma batalé ne law xaju fi liñ ma batalé ak ñiñ ma batalé nga xami Seigne bi rek moko yoron ak yoon wi ci la jeexal ak dundam am nañ ko yalla fayal nañen wër na tafay man ma do ma xam bay ne mo na fu ci nenam Cheikh Mohamedou Mostafa liggeyel na bayam liggeyel yoon mo rek lo xamne kenn du ko fatte mu ko ci aduna muy dess di dund ba faawu ndax jeexal bu mu jeexal ak dundam ci l'islam ak ci liggeyel borom Touba muy misal ci ko xamne la mu jante won ak borom Touba de matal nako sekk ba kérok ba mu wuy ci boromam ci atum 1945 ak dundam ñu man ko misal rek ci ni sunu borom waxon ne minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu llahi alayhi wa minhum man qada nahbuhu wa minhum man yantawiru wa ma badalu tabdilan amna ci way gem ni ño xamne lañu jaayante won ak sunu borom delu won ci ginnaw mukk amna ñu faatu ci ñoom amna ñu fi dess di xaar yalla ñu ko yalla fayal ci barke Serigne Touba wassalamu alaykum wa rahmatullah Jabatin bi nga lambo mo ne fu ko laa
diko ramal roy dunu rabbi.